أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki juliti, bokki daara Mama Aline Diop, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyara, di leen balu aq. Fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëwaat àndaat ak yéen ci suñu émission boobu ñu gën a xam ci am nasiha. Ñu ciy firi Teresa Diouf Kolour bu suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu ta'ala anhu, bi nga xam ni ñang koy amal altine bu jot bu 19h jotee ci waxtu wi. Tay tombeek ñu nekk ci suñu fukkeelu leçon ak juróom ñett. Ñu ngi baaluwaat àq mbokk yépp, di leen jéggaluwaat ci topp gi nga xamante ni ñang koy topp suñu leçon yooyu. Waaye lépp lu ci waay déggee yàlla na nga ko jëriñoo àdduna ak àlaaxira. Yàlla na nekk sa faru bàkkaar. Waaye borom téere bi ñu ko indil, yàlla nañu yàlla taas ci barkeem nga xamante ni da ko indi rek pour loo xamante ni mën naa sauver jaam yi fii ci këru àdduna gi ba bu ñuy dem yowmal xiyaamati ñu am lu ñu yóbbaloo. Kon fa tabaarakallahu, yàlla nañu ko yàlla fayal. Mu mel ni suñu leçon yi passé woon, ña ngi taxee woon fii suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick doon waxee ni ومن لا يجانب غيبة الناس دهره سيلحقه يوم الجزاء نحيب. نينا ومن لا يجانب كيب كو خامتيني مايتانديكو غيبة الناس دي جو نيت ني دهره سنجيرو دوند. نينا كوكو دي سيلحقه دانا كو داب نحيب اي جويو ميتي اك اي اونكو. Kañ neena yowmal jazaay bis ba nga xamante ni fa tabarakallahu yàlla taxawal na jaam yépp war a régle seeni jëf. Ñi ci jëf lu baax mu yóbbu leen àljana, waaye wal iyaazu billahi ñu jëf sofaan ba borom bi subhanahu wa taala yóbbu leen safara. Foofu la ñu taxee woon. Mu mel ni insaa allahu foofu ñu taxee woon, fi la ñuy ñëw nag daa fi tegaat suñu loxo continuer fi suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick di wax ni nag wala taxsibanna allaha rabbi ghafilan wama yalfizu illa ladayhi wama dhabitun illa ladayhi raqibun. Suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na wala taxsibanna bul njort te bul mosa njort mukk ni allahu yàlla de rabbi mi suñu boroom di sama boroom mu ne xaafilan dafa saggan. Déedéet yàlla ëpp na ko saggan. Boo jàppee ni nit yi li ñuy xëy di ko def subaa ngoon guddeeg bëccëg dara rëcc na ci yàlla, wala benn waxtu romb na woo xamante ni yàlla continuewul contrôlé wul lañ fay def, nee na booba boo jàppee loolu juum nga, yàlla nekkul koo xamante ni ku saggan la. Ndax lépp lu jaam di def wala laataa mu koo def borom bi subhanahu wa taala xam na loolu. Moo tax mu ni wama laafisun, amul képp kuy wax genn kàddu muy génn ci sa gémmañ wala laataa mu caa génn sax ilaa ladayhi lu dul nekk na fa moom raqibun koo xamante ni mën koy contrôlé ku la yàlla booleel te gisoo ko. Nga xamante ni boo waxee say wax di daane rek moom note na ko bu yàgg, ndax moom la dëppoog yàlla di ko wax ci alquran ni wama yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Buñ demee ci suratul qaf ci aaya fukk ak juróom ñett, borom bi subhanahu wa taala nee na amul kenn kuy wax genn kàddu mu génne ci sa gémmañ lu dul yàlla boole na laag malaaka moo xamante ni mu ngi koy superviser wax jooju ba ngay daaneel sa kàddu rek moom mu note ko. Kon képp koo xamante ni jàpp nga ni yàlla sàggan na rek nee na nax nga sa bopp. Kon borom bi subhanahu wa taala moo ëpp kuy saggan wala lu demee ni ki yooyu, yàlla ëpp na loolu.
mu ne ab tasbihu ndax da ngay mujj wala da ngay xey kulla yawmin bepp bes manihan ngay aji may ghayraka kenen kudul yow ana lan nga koy may khuyuraka neena sey yiw ak sey jëf yu bax neena halu yarda ndax dina nangu wala mu gëreem aribu kenn bizaka ci li lan la ci bëgg wax neena ndax di nga dem jëf jëf yu bax ba paré nga jëw nit yi bu ko défé jëw gog nga jëw nit yi nak bu ñëwé dana yaq su jëf yu bax yoy yépp ndax waxon nañ ko jundé nañ ko ci leçon yi mujj ñu ni yawmal qiyamati amul dara luñ fay fayante luddul ay jëf xaaliss amu fa dara amu fa luddul ay jëf poto ñi nit ki ci salam mañ mu ñew nga amel ko ak yalla war leena atté day jël tiyabay koka dila ko jox yow diko jox ki nga xamanteni mom nga togn bo demé yow mi ko togn ba sey tiyaba jeex nak amato lo ko fayé yalla jël bakari ki nga togn dila ko soti kon yalla nañu yalla musal ci lolu néna nak kon so jëwé niti ndax di nga nek ko xamanteni bo jëwé niti dal ya nga ni ngay jël sey yiw yu bax diko jox ka nga xamanteni mom nga jëw kon jëw danger bu mag la motax suñu mam cheikh sidil haji malik diñu ko maytandilo kon neena dal ku am xel du nangu mukk sa yu xeye liggey jaamu yalla ak jaamu yalla ni mu metté di waxu dem jaaka jaak ñew di jog fajar di julli ji di def ay nafilam waye bu démé ba ngon dal lam jëf yépp ñu jël ko jox nit yi neena ku am xel dal du nangu lool neena ashaddu mo gëna tar gëna bon wa adina ti mo gëna yees ana lan la lolu neena moy jëw lan la gëna yees neena min salatin zaniyatan neena fan wéri ndialo dal neena bu ko nit defay waye bim ko defé ba paré mu jëw nit ñu tollalé ñaari jëf yoy neena jëw gi mo gëna bon fan wéri ndialo yoy ndax fa tabarakallah suñu wayjur wa di cheikh sayyidil haji malik yalna yalla yok ay leram djunjon nagn ko ci leçon be don nako jangale neena bu nit ki bayi won ba beccug weru koor mu dem ba ci buntu kaaba ga ca makkatal mukaram neena seyfa ak way juroom bu jigen neena bon gi mu bon lolou neena jëw moko gëna bon kon yalla ñu ci yalla musal te yenn saay dañ koy def sax te duñ ko yek insha allah bokku na ci benn ci ñaari point yi nga xamanteni bu ñi daanel dañ ko indi mom jëw momu ak li nga xamanteni moy dogu mbokk insha allah motax mo ni mo gëna tar fanwéri ndialo mom jëw momu buñ ko tollole won ak fanwéri ndialo yoy mu ni la da fas ñenn fa la da fas al ba'd len fil islam ci l'islam de nenañ sa a ñaawna falubu ko xamanteni dal da nga jël sa lamane rek tek ko ci deru gori di wax lu nek nit ñu bax ñepp nga nek ci seen deri rek di jëw di leen wax lu bon lu nek neena lolu dal ñaawlu nañ ko kon ki nga xamanteni dafa teunku ci l'islam dal nak wax xamni l'islam ñaawlu na li nga xamanteni doomu adama bi dina ko def ci walu li nga xamanteni moy jëw kon danger bango ak li nek ci jëw neena jambi nako maytu ba baña dugg ci jëw muni qatutun abram bañ nak jinanallahi ajene yalla de la yadkhulaha fa dugg muk neena abram ba dugg ajena nak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nako ci hadith ni la yadkhulul jannata namamun neena abram ba dal dugg ajena rambaaj nak buñ ko dé wax moy ki nga xamanteni da fay tukhal ay information diko jëlé ci nit diko yobbi ci nit pour mëna ta yaq seen digënté wala mu mën leena jaxaté kon yalla ñu yalla mussal ci lool muni wala qati'un ra'ib rahimin arhami ak ki nga xamanteni tamit day dog ak mbokku tamit neena koku tamit nako leni duddugu aljana loolu tamit yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam waxna ci hadith insha allah dinañ ci ñew ci kanam neena zaaka li dal tabibun neena nek na lo xamanteni ak pertangi dal lay jural nit ki wala ku kuy rambaat
di dox ak mbokk neena bo yowmay yowmal khiyam ku perte ngay doon kon yalla nañu yalla xeer ci ñu nek ño xamanteni dañuy dugg ci digënté ni ni waye ngir défar rek ngir yewenal seen digënté di ca wax lu baax ñu baña nek ño xamanteni ay jëwkat lañ wala ay rambaat ci ba yalla mussal ñu ci lool kon neena wakazib na nga wéddi fenlo khatutan ki nga xamanteni abram baaj la bu ñewé naan la diiw neena nga ni ko deedul agalé waye deed xaaral ba diiw ñew wala nga ni ko demal wo diiw mu ñew nga wax ko ci kanamam neena bu ko defé nga fenlo ko wala bu la waxé nga ni ko so wax ji dal gëm ko wala bu ma ko netali neeni wanha nang ko ko téré tankan bayiwul rambaaj gi di jaxase nit ñi neena bul sekk ak mom dara waye bul am loy wax ak mom tamit neena wabghadannahu neena nang ko mere tamit genné ko ci sa bop feek mo ngi nek ko xamanteni da fay dox ci rambaaj mulay denk nak mom suñu mam cheikh saydil haji malik di wax batay ni wala tahsibanna bul njortal su an lu ñaaw aqaaka jëmele ko ci sa mbokk neena ndax soko defé dey taxaw bu di nga nek ko xamanteni def katu bakar kessa ngay doon budé sayo gisé sa mbokk yaangi njortu ni ki dalay def lu bon wala dalay wax lu bon neena amu ben njortu bu rafet ci sa mbokk neena bu boba da nga nek ko xamanteni ki bakar kessa ngay dekk di def ay bakar ndax la ngay njortu dara du ci am te borom bi subhanahu wa ta'ala téré nako kon tabarakallah ñaari point yi nga xamanteni nak mom lañuy indi tay ba ca jek moy jew mañ waxon kérok ni dañ ko indi buñ paré ci jew insha Allah ñu waxaat bo xamanteni ñew na ci muy joku mbokk ak dogu mbokk ndax mbokk nañ ko wara joku wa ken wër ko dog lool lañu suñu mam cheikh saydil haji malik radiyallahu ta'ala anhu jangal budé jew nak yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam jangale ni jew ci ay hadith yu bari neena jew moy nga tuddu sa mbokum julit mais la nga tudde ci mom sa deug la waye bang koy tuddu fekke ko neena lolou kesse moy jew ñu laaj ko ne bu fekke nak la nga tuddu ci mom neeku ci neena bu boba tuddul jew waye sos la tuddu kon yalla ñu ci yalla mussel lolou moy jew neena jew gogou nak dina nek ci yaram dina jew nit jew ga nek ci yaramam moy ben manquement bu nek ci yaramam wala lolou nga tuddu ko jew nga ko bu mu nekul wala nga tuddu ko ci askanam wala nga jew ko ci jikkom wala nga jew ko ci dindam comme yenn say ngay gis kuy misal nit nan moy borom bu buree bobu waye moy ku gatt kok moy ku def nangam nangam lolou yep ay xéeti jew la neena jew tamit dina nek ci ay jëf jëf yo xamanteni da fay aju ci walu diine waye dinañ jëw nit tamit ci jëf yo xamanteni day aju ci walu aduna waye dinañ jëw nit ba jël ko ci ay solinam sax ndax nit dina wax di joxe exemple di bëgga jëw nit seen ko muy ñew nga ni moy borom lu xonku la wala moy borom lu wéx li wala yoy bu ko défé fa tabarakallahu jëw moma nak yalla tuddu nako ci alquran neena ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni إن بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم برب سبحانه وتعالى نينا يين نيغا خامتيني دا نا گم يالا نينا مايتاندي كولين دي ام نجورتو يو باري سي سيني مبوك ولا سي نيت ني نخ لا اوب نك ولا لين سي نجورتو يوي نغي ندام سي نيت ني باكار كيسلا neena tamit bu len yeddonte bu len jew len ci yeen buñu jew ña ca dess ndax neena ku jew sa mbokum julit neena dafa melni yaang ko fekk mudé nga jël paaka di dag ca yapo di lek neena bu fekke nak lolu bañ ngeen ko comme ni ngeen bañé lolu nak neena non ngeen wara bañé jew ndax jew la mengalé ak lolu kon neena ni ngeen ragal yalla te xamni yalla dal aji jegalaté kat la képp ku ko jégul togn ko jégul ko mu jégal waye ku am yermandé la ci jaam yoy mom borom bi subhanahu wa ta'ala néna jëw nak dina nek ci ñatt dina nek ci wax dina nek tamit ci jëf waye dina nek tamit ci juñu borom kumbata
di def nonu di yeungal sa lamagne di wone ni ni nga ngay waxal di yenn say ahya da ngay comme ni day toog ak nit sax di ko jew ci lamagne ci ay zest kokku du xamni mom lay waxal kon neena mbir yi nga xamanteni tamit moy sabab ba nit ki nekut jew kat yoy la lay bëgg tuddal tabarakallah xawna bari waye dañ koy teunk rek insha allah neena bokku na ca nit ki bu deme ba ragal gi mo ragal yalla neew ci mom waye muy def lepp lo xamanteni yalla da ko haramal neena lool tamit man na womat nit ki jëmele ko ci mu nek ko xamanteni ab jew kat la neena ñaarel bi bu nit mere nit ba yag mu wunni merma moy genné ko ci biti siwal mermi neena dina yobbe nit ki tamit mu nek ko xamanteni ab jew kat waye neena tamit andando bu jew wala bu bon wala nga bëgg taral sat andando ak nit wala ngeen di dimbalante ci lu neexul yalla comme ci ay jew ak yu melni yoy dina dimbali nit ki tamit mu nekk jew kat dal nañu ci yalla musal waye neena ñentel ba tamit nit ki beuna bëgg yëkëti bopam wacce nit tamit bam tax mu nekk ko xamanteni ab jew kat la lol tamit dina sabab jew fa tabarakallah ak soxor tamit dina tax nit ki nek ko xamanteni ab jew kat la waye tamit difo ak difar dina andi tamit li nga xamanteni moy jew waye tamit neena di sos ak di poukareu tamit dina nek lo xamanteni day andi jew neena jew yoyu nak amna ci jew yo xamanteni dagan na ci l'islam neena ba ci jek moy jew bo xamanteni da fay dimbali nit ki mu man ko sangé ba nit ki limu nekkon mu genn ci li nga xamanteni neexul yalla waye tamit ko xamanteni dafa nara tabbi ci wu ay nga koy conseiller bo amni dang ko jewé nekku fa sax waye nga koy yobante melni yobante la ngir maytu loko lu bon lolou ak conseiller ko ca bam nek ko xamanteni du tabbi ca lolou neena bobu tamit dagan neena ak jew bo xamanteni tamit day feñal lo xamanteni nit ki da ko def lu neexul yalla ngir mu bayiko comme ab kacior nga wax ci kacioram ngir bu ko degge nako bayyi wala bidan bu bi def xamanteni bu ko degge dana ko bayyi lolou tamit nek na lo xamanteni dal moy jew yi nga xamanteni dagan na ci l'islam neena fa tabarakallah jew bobu nak likoy kafara neena ñett kessela ba ci jëk moy lan moy nim ko waxe dal moy nga tuub ko rek te tuub bobu nak ning koy defé mo am ñett sart ba ci jëk moy nga summe ko ci moy yalla jew bobu nga sarton tek sa bakkan ni doto jew mukk bayyi nga ko doto tuddu nit fu nekkul ba ca dess tamit nga ni dootuma ci delu mukk ginnaw bu ma deñe ci mom dootuma ca delu wat mukk waye ñettel ba tamit nga reccu nak jew gi nga xamanteni yaang koy jew niti neena jew gogu mu la wax nak amna lu koy fajj li fajj jew gi moy ki nga xamanteni day jew ki ko tane ci xam xam mu wax ko ni jew gi ngay def dalay garal ci merum yalla ak mbugalu suñu borom subhanahu wa ta'ala moy ñu wo ko bu mu ñew ñu xamal ko ni bo bayiwu jew de na la leni boy jew yaang ci meru yalla yalla mere na la waye tamit bu yawmal qiyamate yalla dina la mbugal neena ñu wax nit ki tamit ba mu xam lool waye tamit nit ki xam wala bu xamul tamit ñu xamal ko ni sa yu jewé nit dal ay jëfëm yu rafet comme ni ñu ko waxé ni da fay toxu joge ci mom jëm ci ki nga xamanteni mom la jëw ndax dañ koy fay ay jëfëm yu baax fa tabarakallah ñettel ba tamit muni jaadu na ci képp ko xamanteni ab jëw kat nga bala nga dem di jëw na nga xol li nga xamanteni mo nekk ci yow bala nga tuddu ay di jambur ndax borom xam xam ba doon nako wax ni iza zakarta an-nasa fatruku yubahum fala aiba illa duna ma an kayzkar neena bo demé ba sa xel nek ci jëw té mëno bañu jëw neena ayub yi nga am nga tuddu ko té neena nga bayyi ayub di jambu.
néna kon bu fekké nak ki nga xamanteni jëw kat la xol na xol amul ayub bo xamanteni mën nako tudd ci bopam néna boba na sante yalla waye tamit nako dello jukkal mom borom bi subhanahu wa ta'ala te baña dem di jëw kenen waye bokku na ca ki nga xamanteni tamit day jëw fuñ ko fekk muy wax di jëw ñu nopi loko niko bayil jëw waye tamit niko lepp li nga xamanteni yang koy feñal ci nit ki bayiko lolu borom bi subhanahu wa ta'ala da ko téré ñu xamal ko lolu waye tamit neena juroom ñaarel ba ñu fateli ki nga xamanteni tamit moy jëw hadith yi nga xamanteni ak ay yi nga xamanteni borom bi subhanahu wa ta'ala wax nako di ca xop ak ki nga xamanteni mo nek ab jëwkat kon fatabarakallah li mo nekkon liñ warana wax ci jëw insha allah ñu wax nak li nga xamanteni mo aju ci dogu mbokk gi nga xamanteni suñu mam cheikh seydil haji malik neena ku koy dog do duggu aljana mukk neena dogu mbokk gogu nak ba ci jëk dalay wax ci lan lay nekké ci lan lañ mëna jokké ak mbokk muni jokk mbokk dal man na nekk ci ay mbir yu bari man na nek ci nga dem di ziyara ji say mbokk di len visiter waye man na nek tamit ngay dem di nemeku seeni mbir waye tamit neena man nga nek tamit ngay jokk sa mbokk te di len laaj ñom lan moy seeni yitte neena ak di len jox ay adiyé neena man na nek tamit jokk mbokk ci di ko tafel ci say jigeñale nga jox ko wacc waye ba nga xamanteni mom la amé budé mag nga respecté ko budé xalé nga yërem ko waye tamit jokku mbokk man na nek ci say jigé ñaalé nga leen di sarax ña nga xamanteni yayo nañu sarax leen ñi amné ay way ñak lañ néna tamit jokku mbokk man na nek ci nga wék ñi nga xamanteni ci say mbokk ñola mag waye nga yërem ñi nga xamanteni tamit ñoo new carton waye ñoo ca nek tamit ay ndaw waye tamit jokku mbokk dina nek ci nga xol ci sa biiri jigeñali nga xamanteni dañu dag ci digënté ak yaw dañu dogo ak yaw nga dem di len jokku neena dina nek tamit mom jokku mbokk gi ci say jigeñali buñu nekké ci mbékté wala ci bép xaal buñu nek nga dem bokku ko ak ñoom waye tamit neena dina nek nak ci nga len di ñaanal jamm ak lepp lo xamanteni lu baax la waye dina nek tamit nga am yaatu deun ci sa digeunte ci say jigeñale neena lol tamit dina jokk ak mbokk waye nga xol tamit ñaar ño xamanteni seen digeunte dafa yaqku nga fexé ba réparer ko lol tamit dina nek jokk mbokk waye ñi cey feban nga séti len waye tamit suñ la woyé ci seen xew xew yi nga xamanteni neex na yalla nga wuy len ci dina nek tamit jokk mbokk waye neena jokk mbokk gi gëna mag nak té l'islam gën ci insisté gën ci taxaw moy nit ki xër ci di jokku ay mbokam ci lan di len wo di len jëmele ci lepp lo xamanteni day tax ñu téggu ci siratal mustaqim ak di len digal lepp lo xamanteni yalla ko diglé moy lu baax tamit di len digal lu baax di len téré lu bon waye tamit néna boko défé da jokku mbokku gi dina nek lu continuer dina nek jokku mbokku gi yalla bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santane ko insha allah nak ñu gis tamit mbir yi nga xamanteni ci lañ mëna mo mëna dimbali nit ci mu jokk ak mbokam neena ba ci jëk moy nit ki di xalaat ci jeexin tal yi nga xamanteni mo toftalu ci bu nit ki jokke ak mbokam lan la ca mëna jëlé ak meññant ba nga xamanteni mom la mëna amé ci jëf yu baax yoyu neena lolo dina dimbali nit ki ci muy jëf jog di dem ci di jokk ak mbokam waye tamit neena nit ki xam danger bi nek ci jokk sa dog sa mbokk comme niko yenen ti bi waxe ni kep ku dog sa mbokk do dugg aljana neena bu nit ki xame lolo tamit dina ko dimbali ba mana maytu lolo nek ko xamanteni day jokk mbokam waye tamit nit ki bu dimbali ko yalla moy lepp lu mi def da cey jital borom bi subhanahu wa ta'ala neena dana ko dimbali tamit mu nek ko xamanteni day jokk mbokam neena tamit dina la dimbali moy kep ko xamanteni sa jigeñale la ñaawal jeme ci yaw nga jëlu rafetal jeme ci mom dina la dimbali ci nga mëna jokk sa mbokk
waye neena juromel ba tay mbokk buñu la togné jël ay njumte jëmele ko ci yow togn la ba paré djéggulu la nga djéggalé lol tamit dina jokku ak mbokk waye neena tamit ngay maytandiku di len yedd yedd yi metti metti ko xamanteni fo tassé sa mbokk rek neena dang koy yedd rek diko yedd diko xassaka diko wax lu nek neena lolou tamit matna mayt neena bo mayto lolou di nga nek ko xamanteni kuy jokk sa mbokk neena nak ngay gaawé sa yo tassé sa mbokk diko jox hadiya neena lolou tamit dina nek lo xamanteni dina indi ciofel ci sa digënté ak say mbokk waye dina dindi tamit ñaaw ndortu gox buñ ko amon ci yow waye tamit kula jappal dara mer ci xolam tamit dina nek ko xamanteni hadiya bobu nga ko jox dina dimbali ci mu nek ko xamanteni ku jamo ak yow la ngeen jox seenu mbokk neena nit ki xeer nak gu ma sekk ci fatali ko ay mbokam ci mbollem xew xew yi moy xew xew bu mu am ci aduna bala mu ko wax kenn da koy wax ay mbokam ba pare muy lu neex ak muy sofane ba yep dina dimbali ci tamit mu ne ko amenteni kuy jokku mbokam neena jokku mbokk gogu mu la wax li la ci dimbali nak neena amna ay ngeeneel yu ci nek neena ba ci jek jokku mbokk de mandar gala buy wane ni nit ki gem na yalla waye gem na bis bu mujibari yawmal qiyamati ndax ci hadithu abu hurayra ma ngay wax ni anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu ci hadith bu bukhari solo neena abu hurayra man cey netali ni yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam neena ku gem yalla gem bisu yawmal qiyamati neena da ngay jokk sang mbokk kon lolu tamit bokku na ci ngeene di ku jokk sang mbokk na kon ñu man ni mandar gay gem yalla señ na ci yow neena ñaarel bi jokku mbokk day yokku fanu nit ki waye tamit day yaatal wërsegem ndax jeli nañ ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu muni yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam neena man ahabba an yabsata lahu fi rizqihi وَيَنْسَأَ لَهُ أَثَرَهُ فَلْيَسِلْ رَحْمَهُ Anas ibn Malik neena yenente bi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ni kep ku bëgg sa wërseuk yaatu waye tamit saw fan guddu neena na nga jokk sa mbokk neena ñettel ba jokku mbokk kep ku ko def yalla jokku la lolu insha Allah hadith yi di ñew bala waxtaan bi jeex dana ci genn insha Allah neena ñentel ba jokku mbokk dafa bokku ci sabab yi nga xamanteni mo gëna mag ci yi nga xamanteni moy duggal nit aljana moy lay duggal nit aljana ya ca gëna mag neena jokku mbokk ca la bokku neena juromel ba jokku mbokk de ku ko def top nga yalla ci li nga xamanteni yalla diglé nako ci ñu jokku ko ci ak mbokk waye ndax borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax di tag ñi jokku seenu mbokk muni wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yaqafuna su'al hisab buñ démé ci suratul ra'd ay fuk ñaar yalla ma ngi fay tag ñi nga xamanteni dañuy jokk seen mbokk muni wallazina ak gaay nga xamanteni yasiluna dañuy jokk ma amara Allahu bihi ci li leen yalla digal an yusala ñu jokk ko ci seen mbokk ak seen jigeen ñaale wayakhshawna rabbahum ñu ragal seen borom wayaqafuna su'al hisab ñu ragal tamit bu yawmal qiyamah ñu yobbu ay jëfi bon yo xamanteni yalla dina ko réglé ak ñom dal leen duggal ci loolu neena dal ñooñu yalla tag na leen neena juroom bennel bi jokku mbokk dina tasate ciofel ci digënté ay jigé ñaalé waye neena tamit juroom ñaarel bi jokku mbokk neena dina yëkëti ki nga xamanteni mo jokku ak mbokam waye dina tax ay mbokam tamit bëgg ko waye dina tax ay mbokam wek ko téral ko waye ay mbokam def ko sang waye lum dugg tamit ay mbokam dimbali ci ko ndax ni nga xamanteni jokku na leen bu ko defé fa tabarakallahu li sabab nak nit ki dog ak mbokam lañ lay wax ginaa buñ la waxé li la ci dimbali ak lan moy jokku mbokk ak yan ngeenil mo ci ne dañ lay wax nak lan moy sabab nit ki di dog mbokk gogu nak neena beccëk moy reer
ndax nit ki bu réré mbugal yi nga xamanté ni mom la ko yalla mbugal ci bu dogé ak mbokam yi ci aduna ak ba yowal qiyamaté dina tax nit ki bu ko réré mu nekk amanté day dog mbokam wayé ragal yalla gu doyé di ci nit moy nit ki ragal yalla bu doyé dé dina tax muy nekk ko xamanté ni day dog ak mbokam néna reuy tamit dina waral nit ki di dog ak mbokam ndax nit ki bu reuyé rek dem ci nek ci biiri mbokam mu dem ba eppele len bopam japp ni ki mo gën ñi mu nekkal moy yalla wërsegeere nako place bu kawé wala yalla wërsegeere ko mu nekk borom alal ju bari néna bari na lo xamanteni bu ko yalla wërsegeele nit rek mu nekk ko xamanteni day reere lu ci ay mbokam té fatabarakallahu reey gogu nak nit war nako maytu ndax yonent yalla isa alayhi salam ben bis tafa don doxantu ba yag mu tasse ak iblis bi mu tasse ak iblis niko ah sama waji yow niko iblis yow de gignana la gis ci lo nek iblis niko fan yi de dama nek ci commerce mu niko ah ci commerce nga ne legi kon est ce do mo wax yan marchandise ngay jaay iblis niko yorna ñenti marchandise mu niko ba ci jek yorna marchandise mu ñu wax fen yorna marchandise mi ñu wax wor yorna marchandise mi ñu wax reey yorna marchandise mi ñu wax soxor yonent yalla aïssa ne ko ah yow di sa marchandise yow di jar li kenn soxlawuko mu ne ko en kay jar na ba pare damay dem pour yobul ko seen borom mu ne ko kon bal nga ko yobbu seen borom wax ma bu nek kan moko jël fa tabarakallah mu koy limal yep ci ñu gatal ak waye bam ñewé ci reey nak dene ko reey buura ko jënd ndax yalla dalay boole ak ay nit ngeen di nanando ataay di fondo di defando lepp waye bis bu la yalla sédé ba nga nek buur rek bu ëlëgé kulay sét nga ni ko neeku neeku ma wala nama xaar ci buntu bi wala nangam ak nangam bu mu ëkk kon daal liñ ci mëna jàngé moy képp ku reey jënd nga ci marchandise iblis yoy néna kon bu nit ki dé reey reeylu ci dir ay mbokam ak jigé ñaalem dina tax mu nek ko xamanteni ku dog ak mbokam lay doon néna nit ki tamit budé ay mbokam dañ ko téyé sañ tassé mum di ko yedd gu metti rek dina tax nit ki tamit dog ak mbokam wayé nit ki budé sañu ko ay mbokam sétsé da leen di doyé dal ndax bari na ño xamanteni bu leen seen mbokk sétsé duñ ko jox ben ité lol tamit dina waral nit ki di dog ak mbokam néna bokku na ci tamit nit ku nay tamit dina tax nit ki du jokku ak mbokam néna ko xamanteni tamit aduna kessé moko ñor dina tax nit ki di nek ko xamanteni budé aduna kessé ko ñor muy dog ak mbokam waye ko xamanteni tamit ko tassé ci say mbokku ñu présenté lako bu ëlëgé do ko xam ngay tassé ñom ci xéwi ngénté yi wala deji wala xew xewi yep yi nga xamanteni dañ fay tate sa yo fa tate ak sa mbokk buñ la ko présenté bu ëlëgé do xam néna lolu dina waral nit ki tamit di dog ak mbokam néna fasé tamit ci digënté ay mbokk ay jigéñalé buñ ko difewul ci anam bi nga xamanteni non la ko l'islam santani moy buñuy and mu rafet buñuy takaliko mu rafet buñ ko difewul nonu tamit waya ñu takaliko ci takaliko bu ñaaw ku nek di yak sa morom lu melni lu kenn mënul deg ci nopp néna lolu dina waral tamit li nga xamanteni moy dogu mbokk néna soxor tamit dina waral nit ki di dogu mbokk waye tamit nit ki am ku mu fatule sekk ko ak ay nit ñu war ko mirage kenn mirage ko ñu yéxé lolu dina jur ñaaw ndortu ci nit yi waye dina jur tamit li nga xamanteni moy dogu mbokk insha Allah ñu jéxalé ko nak ci wax la képp ko xamanteni dog nga sax mbokk lan mo la cey fekk néna ki nga xamanteni dafa dogu mbokam yalla daf ko reub te wax ko ci alquran waye ñaarel ba néna ki nga xamanteni day dogu mbokam tamit ka cior la bu perte fi ci aduna ak ci yawmal qiyamati néna ki nga xamanteni tamit da fay dogu mbokam yalla da koy gaawel mbugalam fi ci aduna ndax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith ñeena amul ben bakkar bu ñuy fekk yalla gaawé
fay borom bal ci jëf bobu ci aduna ak bolé ko lam ko dencal bu yowmal qiyamate ludul ci ki nga xamanteni dafa bew ak ki dog ay mbokam abu daud ak tirmizi ño solo hadith bobu kon da lan lañ cey jangé ci hadith bi néna kuy dog sax mbok néna bakkar bobu yalla day gaawé nit ki bolé ko nak dessalal ko ci lo xamanteni yalla dina ko ci mbugalé bu yowmal qiyamate néna ñentel ba ki nga xamanteni tamit da fay dog ak mbokam lepp lu mu jëf yalla du ko nangu ndax an abi hurayra radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inna a'mal bani adam tu'radu 'ala allah tabaaraka wa ta'ala 'ashiyata kull khamisin laylata al-jum'a fala yuqbalu 'amala qati'in rahimin néna yonentibi sallallahu alayhi wa sallam néna bolem jëfi doom adam yépp dañ koy garal fa yalla kagn neena al khamis ci goudi muy goudi aljuma neena ki nga xamanteni tamit mom da ñew doon dogu mbokam bu ënde ay jëfëm kën du ko nang way jëfëm kon yalla ñu yalla mussel ci lolu yalla def ñu bokk ci ñi nga xamanteni dañuy jokk seen mbokk neena tamit ki nga xamanteni da fay dog ak mbokam da fay dog ci digënté mak borom bi subhanahu wa ta'ala ndax ana aisha radiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الرحم مغلقة محلقة أو معلقة بالعرش تقول من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله يعني جلنا انت سنيا يا عائشة مني يعني انت صلى الله عليه وسلم نينا الرحم مبوك دي معلقة دنكو ويك بالعرش تعرس نينا مني نكتقول موهم مبوكني من وصلني كيفكما جوك وصله الله يا لجوك waye waman qatani kuma dog nak qatan wallahu ya la dok kon ku dok sang mbok dok nga ci digeunte borom bi subhanahu wa ta'ala neena ndax borom bi subhanahu wa ta'ala borom xam xam yi dañuy wax ni kerek bu mu pindé mbok mbok dafa joy mu melni yalla da ko ni lutax ngay joy muni ko ya yalla day dag may yobbu ci ño xamanteni dañ may dok ken duma jokk yalla ne ko demal kula jokku ma jokku la bané kula dog ma dok yene juroom bennel bi kep ko xamanteni da ngay dog sax mbokk do duggu aljana mukk la qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la yadkhul aljannata qati'un rahimin yenentibi sallallahu alayhi wa sallam neena kep ko xamanteni da ngay dog sax mbokk do duggu aljana kon fatabarakallahu li lañu andi won tay lu ci djub ñu sante ko yalla lu ci deeng ñu xamni mata dig doomu adama la ñuy sante ak di ñaanal ñi nga xamanteni ño tax ñu mëna yëkëti ben hadith sax di ko wax ndax fa tabarakallahu olof da fay wax ni lepp bu lekke olof na ko gërëmé coy kon suñu mëne wax ni ñu jàngal ba ñom ño tax ñu mën li jital te suñu wajur cheikh sayyidil haji malik mi ñu dalal ba tecc suñu oustad yi bax yi oustad cheikh diop waye tecc suñu wayjur wadi oustad ali diop ayyahu allah wa nasarahu wa ra'aw waye ba ci oustad yi nga xamanteni yep jangal nan ñu don tele bala yalla na leen yalla kartanal suñu wayjuru yalla yokku ay leeram taaf ñu ci barkem ndax xam xam rek moko ñoron te lool rek la daan denkaane ginaa ba nga xamanteni yalla joxon nako ci ciir bu reey ci xam xam tabarakallah yalla ñu yalla taas ci barkem yalla yok ay leeram wanale ko yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ndax bokku na ci ñi nga xamanteni mom mi nga xamanteni moñu dalal téré bi jangal ñuko fa tabarakallah ci anam bu leer nak ma sha Allah don tele amna ay njumte yuñ ci def waye mom nim ñuko jangale won gëna leer li ci barkem ak xam xamam bu leer kon lu ci jub rek ci kartanu borom bi la jaare ci mag mu bax momu di suñu wayjur ñu ko jangal lu ci deeng nak ñu xamni man jambu mata bi rek mo def ay njumte ba am yenn baat yo xamanteni yaq nako ci fa tabarakallahu allahumma nas'aluka bismikal azam alladhi idha su'ila bihi a'tait wa idha du'iya bihi ajabt ya ahad ya samad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad نسأل اللهم أن ترزق لذة النظر إلى وجهك الكريم وسوق إلى لقيا إلى لقائك في غير ضراء مضرة
ولا فتنة مضلة يا سميع يا عليم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا همّا إلا فرج، ولا دين إلا خديت، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وفقنا الله جميعا بخدمة دينه ودعوة إلى طريقه الحق، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حسبنا الله ونعم الوكيل.